ki doon jug di waxtu dama koy xool ba yàgg sama bët jël ko ndax moom baayam a ngi sant waaye baayam ci mbedd laa ko for. am li wax ak yow Cheikh Ndiambe sëñ bi ma for ci mbedd muy weeru koor ak maam Thierno Borom daal man mii damay dajal sëriñ weeru koor la woon bisu laylatul xadar la damaa mandi ba mënumaa taxaw topp ci mbooloo mi ma doon deful marché ma topp ci lii moo ma boole si ñooy dara ba fii may wax ak yow samay doom moo leen yar jàngal leen alquran jàngal leen xam-xam ba tey ñu nekk ca daara ja di jàngal wala si lii moo ko seeroon sa kanam goreewul macha allah ñu sëñ ay dara Mbàkke mu sax macha allah du woon moom sànku naa toog naa du ma tekk dara tey maa ngi yor ñeenti soxna fu ma neex laay dem ci tiw dem te bu ma ko xamul woon wallaahi ak dof laay doon buy taxawal ci mbedd mbaa faatu naa bu yàgg góor na borom daara na alhamdulilah bari na ci mbooloo mi fii damaa baax rek mën a wax keroog bi muy ñëw Cheikhou Thiari di ko sa fatiha bi sax mënu koo tari normal yàlla def baayam dem ba nekk cheikhul murabbi di tarbiya ay murit moom mi yàlla dimbali ko mu mokkalee alxuraan ci daara ji jàngee fi téere yi sëñ Tuubaa yépp jàngee fi téere fiq yi jàngee fi sharia ba xam ko ba mujj muy jàngale ca biir daara ja bi mu jugee dama gis ne laa ilaha illallah bi ñuy tudd mi ngi nii di dox kon baat bi dafa war di defar ma sant ci yàlla